Bamba Khadimou Rassoul au Gabon Tawfekh Production di si ànd ak établissement Mbaye et Frères Techno Habitat ak Digital Store ngir gunge leen ci bisu tedd yooyee. Cheikh Moustapha ila jingola jiita signal li cun ngal doole moo ko def nag ci làmm ñu soose Moustapha jombul dina ko dégg. Cheikh Moustapha ila jingola jiita inna na dunya nu bayta bien talenta. Cheikh Moustapha illa jingola jiita inna na dunya nu bayta bien talenta. Keebaalu naata musuulu naata malaa'ikulu jiita ko bi naata inti silinti bindima udanko mutañaafinko mujjinaani banko jisaalu sinni jaata baloru barakata kambaanu baana kuytilo barakata mol bidi ngoola dindi ngoobi diina tuubaabi inti diino bi diina mol bi di ngoola dindi ngoo bi diina tuuba bi inti diino bi diina leddi ba on kulla ngoo ka ñanta intilin baba tu xawsi naata tuubi sarifo ji ngoola tuubi sarifo anta bintu ngoola ci ñaaju soona minni loo banna ay walideyni ñëwal tabana bambala nuru donto simbo naata tarya buri an tabibu dunna bambala nuru donto simbo naata tarya buri an tabibu dunna arsuno wa kursiyo dindi laalo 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 silalu jiita wa fulo wolo boyta bintu nooru bannaji saalu laata ridwaanu oljinaanu musolu laata bintu nooru bannaji saalu laata ridwaanu oljinaanu musolu laata bintu nooru bannaji saalu laata ridwaanu oljinaanu musolu laata bintu nooru bannaji saalu laata ridwaanu oljinaanu musolu laata yawmal xiyaamati naa la jiita malaa'ikulu jiita Seex Bamba jiita addi Sëriñ Mbàkke Madina. Sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul au Gabon Tawfekh Production di si ànd ak établissement Mbaye et Frères Techno Habitat ak Digital Store ngir gunge leen ci bisu tedd